ñaari ci mbootu Baba li war àdduna baaxe nga ñaari ci mbootu Baba sultaan li war àdduna baaxe ñaari ci mbootu Baba li war àdduna baaxe nga Moodu Mbàkke baaxe na leen ñaari yiw ci mbootu Baba li war àdduna baaxe nga leen ñaari yiw ci mbootu Baba li war àdduna ak li war àdduna baaxe nga leen ñaari yiw ci mbootu Baba kan sunduxa ak samaxa jalaxa mata jax-jaxa wër àdduna baaxe nga leen ñaari yiw ci mbootu Baba mata jax-jaxa ak samaxa li war àdduna baaxe nga leen Moodu Mbàkke baaxe na leen ñaari yiw ci mbootu Baba li war àdduna baaxe nga ñaari yiw ci mbootu Baba li war àdduna baaxe nga leen ñaari yiw ci mbootu Baba Moodu Mbàkke li war àdduna baaxe nga leen ñaari yiw ci mbootu Baba li war àdduna baaxe nga leen ñaari yiw ci mbootu
mbootu bax baxaan ku ne ci àdduna baaxee na la ñaari ci mbootu bax baxaan li wër àdduna baaxee na leen ñaari ci mbootu bax baxaan ñaari yu ci mbootu bax baxaan mbootu bax baxaan ñaari yu ci mbootu bax baxaan mbootu bax baxaan ñaari yu ci mbootu bax baxaan ci mbootu bax baxaan ñaari yu mbootu bax baxaan Mbàkke ñaari yu mbootu bax baxaan mbootu bax baxaan ñaari yu ci mbootu bax baxaan ñaari yu Mbàkke ñaari yu mbootu bax baxaan ci mbootu bax baxaan ñaari yu ci mbootu bax baxaan bilay ñaari yu Mbàkke ñaari yu mbootu bax baxaan gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni